asalaamaaleykum mbokk yi tey la dibéer ñaar fukki fan ak juróom ci rabiul axar muy weeru rakki gàmmu ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ci weeru novembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar fukki fan ak juróom bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la kon tey ci dibéer ji rafet na dibéer ju nekk nag dees cee tere ak waccandiku ku ca watu wala ku ca tàggoo ñaanuk bis bi yow sama boroom man dey tooñ naa sama bopp yàlla na nga ma jéggal rabbi inni zalamtu nafsi faghfir lii rabbi inni zalamtu nafsi faghfir lii xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ndax bëgg ngeen a farlu ci ñaan yàlla kon dee leen wax ñaan gi yow yàlla na nga nu dimbali ci ñu lay sant ak a tudd ak a rafetal sa jaamu xadis bi ahmad nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam atuhibuuna ayuha nnaasu an tajtahidoo fi duaa quulu allahuma ainna ala shukrika wa dikrika wa xusni ibadatik rawahu ahmad. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi juróomi waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñaar, tisbaar benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñeent, takkusaan ñeenti waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñeent, timis juróom benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar, gee juróom-ñaari waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñett. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee ne ko Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili. jant bi dina fenk juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom-ñaari simili, di so juróom benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin.